mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. chers internautes yi ñiy safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar ñu analyser leen tuuti ki nga xam di Juan Branco déterminé bi nga xamante ne si nag am na ko kon nag képp kuy patriote boo xam si nag yaa ngi Sénégal tey nag am nga gàcce te di nga rus lool te fekkee na génnoo xeexoo li nga xam si nag Juan Branco jóge fële nga xam si moom moo di ca bitim réew nag fële nga xam moo di extérieur ñëw rek jox soutien bu baax a baax ki nga xam se nag moom moo di président Ousmane Sonko. Juan Branco nag moom nag boo leen gisee tey conférence de presse bi mu doon def fekkee avocat yi Ousmane Sonko yi moom nag bi muy wax nag boo leen ko xoolee xam ne kii sax dafa mer ndax am na déterminé te yàq na lu nekk nag ki nga xam se nag moom moo di procureur li mu wax yëpp ndax Ousmane Sonko daal à garde à vue bi nu ko def daal nekkul yoon te kenn waru kaa tëj. Juan Branco nag moom nag ñëw nag porte xeex bi nag am déterminé bu mag a mag nekk li nga xam moo di patriote Ousmane Sonko nag ginnaaw garde à vue bi nga xam se nag def nañ ko ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag moom nekk di suba rek la woon a janoog li nga xam se moo di juge d'instruction bi nga xam moo di Maham Diallo suba daal la cooki fin bi comme ni koy patriote yi di waxee bu verdict bi wàccee ne Ousmane Sonko rek dañ koy yóbbu placé de mandat dépôt rek bu boobaa moom kenn du xam lan mooy xew Sénégal ndax bu boobaa patriote yëpp rek a ngi taxaw te Ndakaaru njaay dama naan Sénégal sax instant bi bu toogee ci neen sax du toj ndax ñëpp a ngi tiite ñëpp rek ñoo ngi naan suba daal incha allah rabbi daal yàlla nag na fi jàmm sax mi Ousmane Sonko président de mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis